asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. maa ngi leen di nuyu mbokk yi ku ci nekk ci turam ak santam. ok bëgg wax ci n'est-ce pas li tax ba comme ni ko Sonko waxee kenn invité wu ko ci kiiwu Thierno Alassane Sall bi. donc loolu moo normalement live bi waruñu woon wax sax ci loolu mais réaction nit yi moo tax ñu décider def live leeral parce que am na yu bëri yoo xam ni déjà ñi nga xam ne dañoo ñëw di ma yónnee vidéo jili nuyu naa lu baax waaye sama jili création xam nga dañ may yónnee vidéo depuis démb naan waaye gisoo Ousmane Sonko dem na ci affaire bi saa waaye ñun ñoo ngi ci doon liggéey quoi bu leen ñu xam dañu xam loo leen xamul bàyyi leen noonu rek gars waaw you know du foofu. ok léegi li tax ñuy def live bi pour leeral la Sénégalais yi damay rappeler benn mbir ku fi mënta falu président tamit ah da ngay am. dañ lay booleeg ay garde yu lay garde ay nit yu lay garde dañ lay booleeg jox la caisse noire dañ lay jox alal ju dul jeex amin possibilité pour nga am nga génn ci live bi li taxoon nga jàngi li tax ngay liggéey lépp ñun li tax ñun ñëpp ñuy rey suñu bopp ci dunia bi yow dañ la koy yombalal ne nag liggéeyal réew mi mais am na ay privilèges yoo xam ne boo si jógee yow ay sëtaati doo leen ñàkk. mais moment boobu man sénégalais man mi la fal est-ce que naa am li nga am donc ku nekk na xalaat boppam d'abord quoi sénégalais yi ku nekk na xalaat boppam nañu bàyyi affaire supporter te ñuy waxante dëgg ñu bàyyi affaire nawetaan suñu lépp nawetaan la du dëgg du yoon. maintenant dama leen di expliquer li am lan la déggu leen ma bu baax nag li ma leen di wax li am laa leen di wax. Ousmane Sonko moo njëkk a def erreur looy taxaw di wax ay invité nañ maag invité wuñ ma bien que nag wax dëgg yàlla wax ji mu wax yëpp ci après loolu ñu ngi koy saluer wax dëgg yàlla wax yu rafet la wax ok loolu dañ koy saluer mais amul pour wax non bien que kenn invité wu ma Ousmane Sonko bu fekkee da ngay dem bay wax lu tax invité wuñ la da ngay dem ba wax ni invité wuñ la waxal lu tax invité wuñ la. man bokkuma benn parti politique na leer bokkuma benn parti man comme ni ma ko yàgg defee damay gis Ibrahima Fall mooy nit ku baax ki ma jàppale ko ma gis ne Ousmane Sonko nit ku baax la ma jàppale ko te gis ngeen fekk ngeen ko ma gis Thierno Alassane Sall ku baax la ma jàppale. ma gis juge dem ku baax la ñi baax noonu lay fonctionner bokkuma Pastef bokkuma République des valeurs bu Thierno Alassane bokkuma ci benn parti politique te mosuma bokk ci parti politique ok donc damay wax pour Sénégal donc déglu leen ma bu baax quoi ma wax leen li am ku ma bëgg dégloo xel baax na ku ma dégloo émotion ak nawetaan sa affaire la parce que bëggoo nekk nit c'est tout ku ma dégloo émotion ak bañ a dégloo xel sa affaire la du ma fi nekk di si ñëwaat. parce que yow sa bopp nga war a xalaat d'abord quoi ki ngay jàppale ñi ngay jàppale mais ñoom bu ñu nekkee président yow lan ngay nekk yow lan mooy changer ci sa life doom sa doom yi de ëllëg mbaa duñu leen def ay góor jigéen comme ni mu amee instant bi parce que ils profitent de là ils appauvrissent sénégalais yi pour profiter seen pauvreté dañuy profiter seen pauvreté pour gën leen mën a asservir loolu moo am say doom de mbaa duñ jël ay gaal suba ban garantie nga am. ce système éducatif est-ce que dinañ ko changer ñoom ñi ñuy fal après seen doom yi Sorbonne lañ nar a jàngee wala Amérique wala fii ñoom ñëpp nag ku ci am moyen pour la 90% wala 99% ci ñoom bu ñu amee moyen seen doom duñ sax nangu ñu jàngee ci école sénégalaise parce que xam nañu système éducatif c'est pourri et tout donc nañu xalaat suñu bopp d'abord quoi maintenant. mën nga bëgg Ousmane Sonko mais xalaatal sa bopp sama bopp ma la gënal du bañ naa la mën nga bëgg keneen koo mënta bëgg sama bopp ma la gënal du bañ naa la mais gars yi nañu nekk nit. Ousmane Sonko ñëw na ne bien que man kenn invité wu ma mais ñëw naa pour Sénégal. ci teg loo xam ne yéen ñi nekk ci internet bi ñi tax may def live bi mais xool leen lim ci teg lan la dem leen ngeen xoolaat vidéo bi qu'est-ce qu'il a dit
bien que invité wuñ ma mais quand même envoyé nañ ma livre bi dédicacé ma ko foofu la problème bi nekk te li may wax nii Ousmane Sonko fu mu taxawee en public posez-lui la question li Matar doon wax ndax dëgg la wala du dëgg j'espère que lui il n'est pas un menteur quoi loolu laa jàpp donc dina leen wax dëgg lan moo am mooy waa ji ñëw na créer livre am génne livre am mu jël mu dédicacel Ousmane Sonko defal ko dédicace ok dédicacel na ko livre bi jël livre bi jël ndaw yóbbul ko ba sànq Ousmane Sonko réagirul ne ko merci jot naa livre bi ñëpp a réagir ñoom Bamba Dieye ñoom min Abdoul Mbaye ñëpp a réagir sauf Ousmane Sonko ce jour kii bi nga tu débarques et tu dis kenn invité wu ma mais c'est un problème quand même te boo leen réagir loon ni ngeen réagir ci internet bi du ma ci wax parce que dama koy jàppee un linge sale qui doit se laver en famille mais vous commencez à exagérer Ousmane Sonko du def erreur ba pare ngeen di sacrifier les autres maintenant tam ñenn ñi ne waaw réagirul parce que élection yi Thierno Alassane Sall jàppale wu ko ñenn ñi fa la ñu wax wóor na ma ni automatiquement loolu ngeen xalaat Ousmane Sonko na leen wax ce qui s'est passé qu'est-ce qui s'est passé mooy ce qui s'est passé mooy Alassane Sall ne ko dinaa la jàppale ñu dem ba ci biir Ousmane Sonko mais collaboré ak Atepa il a collaboré avec Atepa Atepa qui est un ennemi du Sénégal parce que Atepa lu tax mu créé parti politique ay les faire yi nekk fale mais moo tax dafa ñëw Macky Sall takk biiram ci 400 millions CFA yi mu retourné pour créer ji parti politique après lan la mu ñëw di langaamu mais premier ennemi Sénégal Atepa ci la bokk maintenant Thierno Alassane Sall xam na Atepa ñun ñu ñàkk fay xam nañu Atepa peut-être yéen a jëmul xam kan mooy Atepa yéen a ko nangu parce que da ngeen a bëgg ko boo leen tombé amoureux ci nit rek lépp lu mu associé mais man ni ma ko jàppee mooy Sonko naïveté politique parce que pour man Sonko c'est pas un bon politicien bon quand je dis politicien du koo xam ne dafa mën def politique politicienne ok gars yi dañ koy nax yenn saa yi quoi mooy les vieux crocodiles là dañ koy nax parce que la preuve gi Boubacar Camara génn na jot na right mais Boubacar Camara kan mooy chef am mais c'est Atepa dem na gisante ak kan liñ ko doon wax moo ngi nii ñun liñ yàgg a kaas naan man personnellement def naa fi live ne je ne suis pas d'accord ci Boubacar ci Ousmane Sonko muy ànd ak Atepa ennemi Sénégal la depuis temps Ablaye Wade depuis jamonoy Ablaye Wade je vous l'ai dit ok je serai jamais d'accord pour loolu mais nag dinañ jàppale Sonko mais quand même je serai jamais d'accord pour li mu joobal Oxfam je serai jamais d'accord lu muy ànd ak Atepa te dama ba jusqu'à léegi nii dama ci kii léegi ñëpp teg nañ ci bët Atepa yoxosu na ci suuf gisante ak Macky Sall Boubacar Camara ñoom ñaar teg nañ seen deal Boubacar Camara gis na Macky Sall teg nañ seen deal dem nañ seen yoon bàyyi fi Ousmane Sonko ñoom je suis sûr ñoom ñoo attaqué kiiwu Atepa bi kiiwu Ousmane Sonko siège Ousmane Sonko pour mën a am ouverture pour mu nekk buntu pour bu ñu duggante ak Ousmane Sonko ñoom ñoo ko def exprès seen mafia bi ñoom ñoo attaqué siège Ousmane Sonko parce que Ousmane Sonko bu sësee après nañ ko mën a ne you know what jëlal sama siège il a besoin de siège il y a de fortes chances mu nangu fa la ñu jaaree donc tu auras l'impression gars yi daf lay dimbali ndekete c'est les mêmes crocodiles rassasiés ak crocodiles affamés yi ñoo fi nekk ba tey di jaar ci kaw Sénégalais yi donc Thierno Alassane Sall ne Ousmane Sonko son problème Atepa la te loolu la def ci livre am dem leen ngeen lire livre bi wan na leen ci livre bi nu Atepa nekkee ku bon Ousmane Sonko Thierno Alassane Sall def na ko ci livre bi moo ngi ci livre allez lire son livre vous comprendrez mais siyaasal mu ne Atepa dafa bon ba pare Ousmane Sonko ñëw collaborer ak Atepa mu konne di ko jàppale mais dafa mel ni dafay konne di combattre le mal par le mal mais mu ne par rapport à ces prêts parce que man damay enquêtant man damay enquête peut-être ñenn ñi ñooy wax fii dañoo tayal da ngeen bàyyi affaire tayal yi tamit toog seen computer rek bu leen Sénégal ñoree dee leen enquête dee leen wu laajte dee leen woote woo leen ay gars dama bëgg wax ak Ousmane Sonko ok ngeen dem dama wax ak Thierno Alassane mais am na temps boo xam balaa ngay fubali petit camp wala ngay dem PlayStation demal nga def job boobu parce que loolu Sénégal daf ko laaj instant bi defal sa homework demal laaj gars yi lan mooy xew après nga use sa moyen laaj ay ñu neutre laaj ndey mbili parce que yenn saa yi Sénégal ku nekk day ràcc jëmale kiyam Thierno Alassane ne ko samay principe moom ay principe am mais munu ko may moom muy jàpp muy di la kii Atepa te loolu la def ci livre am bi dafa leer
Ousmane Sonko à la page 138 de son livre 138 de son livre moom moo fa bind Ousmane Sonko moo bind Atepa moo indi Frank Timis Sénégal donc yow mënoo collaborer ak kooku man li ma jàpp mooy parce que am na sama benn xarit bu nekkoon moo doon numéro 2 Abdoul Mbaye sama waaju lëy jamonoy législative yi dama ne booy lëy moom moo toppoon ci Abdoul Mbaye ma ne ko booy dem leen ngeen jàppale Ousmane Sonko gaay parce que gars yi moo fi jub instant yi yeneen gars yi ñam nañu et tout mais dem leen ngeen jàppale ko après ñoom ils ont commencé négociation yi mais sama xarit boobu xam lan la mu wax booy Sonko bëgg na mais xam la mooy problème Sonko mooy crocodile yi nekk autour de lui quoi mooy yenn gars yi gauchiste yooyu xam naa ñoom Diallo Diop la doon wax mooy payi perte yooyu ñoom Diallo Diop mooy gauchiste nga xam théorie rek moo nekk seen bopp ay marxiste yu perte yi léniniste marxiste léniniste yu perte yi mooy ñooñu taxaw naan waaye jaajëf waaye booy kii non kii guerrier la woon daa soxo guerrier la woon daa soxo ko ñun ñu xam daa soxo bi ñuy grève déggul woon sax français yàlla na ko yàlla yërëm ah lay lire di comprendre yu bëri mais comment mais ñun bi ñuy grève loolu boo doon wax ji jamono ñoom gars yi ñoom caka ñoom gars yi xam nañ ñi may wax bi jamono bi may wax right mais parce que ñoom affaire de kii Marx ñooñu nag ñooy nekk autour de yenn gars yi parce que ñoom dañoo perte duma ko waat nag mais moment boobu ah je suis pas sûr à 100% mais à 80% je peux dire que ñoom ñoo nekk di manipuler Ousmane Sonko parce que Ousmane Sonko c'est pas un politicien comme ñoom ok c'est pas un peu ñu fexe ba Abdoul Mbaye à cause de quelque part Abdoul Mbaye àndul ak kii ñoom ñoo yàq négociation yi ak àndul ak Ousmane Sonko loolu temps législative yi la xam nga parce que lan la bu kii duggee peut-être day xajamal ku nekk da ngay xaw a arrière quoi bu ma amee alliance bu bees ba nekkoon numéro 2 ñoom alliance bu bees kooku day andi ay nitam right ku nekk da ngay andi sa nit mais man bu nekkee man sama intérêt personnel moom tax a jóg mais bu ma nekkoon 5e damay arrière parce que damay dugal kenn nga dugal kenn par exemple donc ñooñu ñu bëri pour sauvegarder seen intérêt amuñu intérêt pour ñu wóoloo seen bopp ne Ousmane Sonko mën na am ay kii député ils vont tout faire pour que Sonko bañ a dugg ci yenn alliance yi man waxuma Sonko nit ku bon la waxuma non mais dama ni rek juste que am na yu bëri yoo xam ni gars yi peut-être laa wax peut-être dañ koy manipuler je sais pas mais y a trop d'erreurs mais waa ji ne ko man du ma ànd ak Atepa mënuma la soutenir mais est-ce que Thierno Alassane daf ko ne mënuma la soutenir ba pare dem soutenir dem jàppale Idriss Seck wala jàppale keneen dafa ne soutenir Sonko mais dafa toog jàppalewul kenn mu toog place am parce que waa ji noonu lay fonctionner c'est un homme honnête intègre Ousmane Sonko xam na si dara da ngeen déglu Ousmane Sonko wax ci moom ah moo lay ëpp xam-xam ñoom ñëpp dëgg rek la ñuy wax te yàlla tax ñëpp moo lay ëpp xam-xam lim fi def lim fi wane mais man faruma fenn dëgg rek laay wax wallahi dëgg laa leen di wax faruma fenn mais nañu waxante dëgg waa ji li mu sacrifié kenn sacrifié wu ko fi ñëw ne du ma signé contrat autoroute à péage bi du ma ko signé parce que lii dafay rey Sénégal mu bañ a signé il a préféré affaire totale mënoon nañ ko ci rey il était obligé le lendemain ay minuit dem ba këram soog a démissionné benn instant parce que gars yi dañ ko doon assassiné il a risqué sa vie pour les Sénégalais ok kooku nag man du ma ñëw toog man am lu ma ci xam ñu toog Sénégalais yi di réer naan déjà seen wax yi ngeen di wax ni non Ousmane Sonko n'a reçu aucune invitation mais Ousmane Sonko recevoir invitation parce que dañ la yónnee livre bi mais tu n'as pas réagi mosoo wax ci livre loolu moo tax ma def poste keroog ne pourquoi Ousmane Sonko waxoo ci livre kii en fait loolu moo doon problème parce que xamoon naa ni kii bi moo ngi ñëw conférence de presse baa ngi ñëw nan lay demee te nan lay demee après Sonko moo jóg ci boppam kenn invité wu ko la wax comme ni mu ko waxee mu demal boppam parce que instant bi il a besoin d'alliance anyway ñoom ñëpp ku ci nekk da nga soxla sa morom maintenant ñoom seen ànd bi lu tax ñoom ñu war a ànd pour man mu nekk un parce que waxu li may wax tamit Sonko xaaruma mu nekk nit ku matan du nit ku matul nit la il va commettre des erreurs mais problème bi mooy ñi xam nga ñooy problème bi mooy ñi nga xam ne dañoo jàpp ne Sonko est un messie Sonko lépp la Sonko mooy yàlla moo ciy génn Sénégalais yi li baax yàlla moo ko yor ñii di wax fii tey man veille bi ba 1h du matin maa ngi liggéey ci pour que Sonko dem ci affaire bi ba 1h du matin laa wax maa ngi liggéey ci pour Sonko dem ci kii bi parce que ñoom ñaar loolu da leen di jubóole pour ñu jubóo ñoom ñaar parce que y avait des malentendus te loolu œuvre iblis la ay nit la ñoo mais Sonko bu defee erreur tamit daf koy assumer parce que erreur la
xam nga peut-être intention c'était pas pour yàq wala c'était pas mais c'est une erreur maintenant ni ngeen jàppee erreur bi ba mu nar a yàq deru keneen moo tax ñun en tant que sentinelle dañu intervenir dañu réagir il faut ñu réagir pour mu leer mais encore une fois ñoom dañoo war a ànd parce que Sonko erreur bu mu mënta def tamit c'est négligeable quelque part devant les erreurs de Macky Sall c'est négligeable devant mais musiba yi Macky Sall teg ci réew mi Macky Sall ak ñëpp ñu ànd ak moom système boobu noonu ñoom ñëpp beneen bi mooy mais Macky Sonko dafa war a éviter Ablaye Wade Sonko dafa war a moytu Ablaye Wade dañu waxante dëgg man Atepa waxoon naa fi kii dafa war a ànd ak Karim ma génne woon fi benn journal bu ma defoon interview waa quotidien waa kii astafurlah kii nu mu sa encore enquête journal enquête ma ni na Sonko dafa war a def alliance moom ak dem leen ngeen recherché ko moom ak Karim Wade gars yëpp di naaw non grand waay Karim Wade nga xam ni escroc ma leen def leen ndànk xamul tax ma wax loolu parce que instant bi ñu tolloon moment boobu noonu par rapport ak timing bi Karim Wade dañu du woon narul woon bokk ci élection yi te Idriss Seck xamoon naa ni escroc bu bon la donc mais problème de électorat Karim Wade lañ soxla woon parce que Karim Wade du bokk mais bu ñu nelawee Idriss Seck récupéré ko quoi maintenant bu defee semblant ñëw ànd ak kii yow foofu du candidat bi may wax de c'était ma di un point sympathique entre les deux c'était pas Karim Wade ou Ousmane Sonko non qui était important dans l'histoire c'était les deux trucs seen électorat yi ñoom ñaar ñi leen di topp ñi bokk seen parti comme ça mu récupérer leen Ousmane Sonko récupérer leen avant Sonko di leen kii leen récupérer parce que ay libéraux lañu anyway ñoom ñëpp c'était ça le plan maintenant Ablaye Wade dafa wane élection yi le fait que mu abstenir mais il a montré à l'autre là à Sonko gayen man ànduma ak yow man xoolal damay def ay jeu pour sama doom rek laay gis ok sama doom laay gis même en ce moment il faut que sénégalais yi nekk nit surtout ñu sant ay Koli ay Badji ñi may attaqué ñëpp temps ay Badji Sané xaw ma ne yéen waa sud bi na ngeen bàyyi seen yi ngeen def na ngeen bàyyi seen yi ngeen di def parce que yéen a ngi yàqal sax seen candidat Sénégal du ay affaire lii wala lële loolu seen candidat waxu leen ko Sonko waxu leen ngeen def li ngeen di def ok waxu ko il n'est pas dans ces histoires là c'est clair mais yéen a bëgg def parce que dañu waxan dëgg am na ci biir même ci biir Pastef ñoo am dañu ñëw di jege-jegalu Pastef parce que dañoo am agenda ci suuf agenda séparatiste am na ñu koy jéem a def fépp lañ koy def ñii am seen agenda ak Idrissa Seck agenda parce que murit la ñuy murit ñii am seen agenda ak Macky Sall parce que Haalpulaar la ñuy Haalpulaar loolu mooy Sénégal tant que nanguwuñu lépp nekk benn duñu dem maintenant moo tax coalition bi mu am solo donc kii nu mu tudd encore Thierno Alassane Sall juge dem Barthélémy Diaz ñoom Abdoul Mbaye Cheikh Bamba Dièye ak ñeneen ñi ñoom peut-être Bougane je sais pas lu bëri ci moom xam nga mais ñoom ñëpp instant bi ñoom ñëpp bu nekkee ils sont animés de volonté patriotique ñoom ñoo war a ànd te am benn coalition mais dégguleen sama mais bi est très important mais nan la ñuy àndee ci yan condition la ñuy àndee c'est ça qui est important aussi ci yan condition balaa ngeen di ànd bind leen lu leer a leer nekkatu fi ay histoire waaw man Sonko maa nga nekk star bi wala ma jàppale après yow naa la jox 2 ministres yow ma jox la 3 ministres am na ay Sénégal yu nekk fii ci adduna bi mais ay compétence yu doy gis ngeen affaire Covid 19 bi ñaata docteur la ñu am ci adduna bi ndekete donc bu bañ a nekk rek récurrence boobu gars yi di demee là danga may jàppale ma no ngeen teel ko bind élaboré bind ko présenté ko Sénégalais yi comme ça ku jalgati ñëpp teg ci bët yéen a xam yéen ay professionnels yi xam ngeen ay juristes si biir comme ay ñoom juge dem ngeen xam noo leen koy liggéeyee mais problème bi ñu am ñun mooy tey ñi nga xam ne tey ñoom Macky Sall ñi ñuy massacré tey ñoom ñëpp ñi nga xam tey sont les ennemis démb ñun ñoo àndoon di xeex ils étaient là avec nous ñu defoon ne suñuy waay lañu ñu defoon suñuy part nekkate ay traître lañ seen bopp rek la ñuy gis donc loolu duñ ko nangu nag di continuer ci schéma boobu donc xoolal nous avons l'œil posé sur le pouvoir mais aussi l'opposition
dama ni pouvoir bi la ñuy surveiller ak opposition parce que Sénégalais yu bëri loolu mooy seen problème ba léegi ils sont tellement omnibulés par le départ de Macky Sall ils oublient que là à nos côtés il y a des ennemis mooy la munaafiqu nii rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yéen a ngi fàttaliku lan moo doon ñan ñoo gën a bon mooy naafeq yi doon nekk ñoo Abdullah Ben Saloum dañuy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lañu daan àndal ah ndekk ne ay naafeq lañu ok loolu mooy problème bi ñi nekk ci opposition nekk ay naafeq ñooñu bés bu ñu kay dinañu jaay France wala jaay ñu ku leen ne wala yàq sax coalition yi donc instant bi encore une fois damay wax je ne suis pas d'accord ci yenn affaires yi ci Ousmane Sonko c'est clair je ne suis pas d'accord ci yenn yi mais aussi lu ma ko mën a reprocher c'est rien devant Macky Sall quoi mais tamit dañu war a xam moom tamit nit la pour ne ko saa waay noota jalgati de parce que ñoo ngi fi dañu wax ak moom saxaluñu tàngal keneen nag Thierno Alassane dañu wax ak moom ñëpp dañu wax ak ñoom kenn saxaluñu tàngal il faut que ça soit clair encore une fois damay ma leeral Sonko moo def erreur moom lañ yónnee livre bi ah réagirul koo yónnee sa livre nga signé ko daf di kaas nga yónnee ko réagirul waxul ñor na waxul wow na ba pare ñëwaat taxaw ci kii bi ne kenn invité wu ma loolu problème la moom moo waroon leeral invité wuñ ma parce que dañ maa yónnee livre bi j'ai pas réagi loolu la waroon teg ci affaire parce que junj na ko nee na nag dem leen ngeen déglu la vidéo dafa ne kenn invité wu ma Sénégal moo tax ma ñëw mais quand même envoyé nañ ma livre dama leen ngeen déglu ko moom si bopp moo ko wax mais leeralul wax ji parce que yéen doo leen mën a comprendre mais ñun xam nga wax boobu dafa xaw a kii quoi codé quoi you know what I'm saying mais ñun xam nañ lu xew ok léegi nag lu daa invité wuñ ko amin invité parce que moom c'est normal bu ma nee gaañ dama am ngénte suba gaañ booy faale woo ma may na booy sama jabar am na doom de faale woo ma sama jabar am na doom faale woo ma mais gaañ sama jabar am na doom faale woo ma après jour ngénte bi li yëguma la ko mais waroo ñëw ci ngénte bi nga ni gaañ mais gaañ kay yëwuloo ma ngénte bi de mais laax yi moom mool na mais y a un problème yow yaa déconné loolu nag da ko war a leeral Sénégalais parce que tey jii ñooy commencé naan gars yi di commencé fusiller Thierno Alassane Sall mais c'est pas sérieux te man encore une fois nekk lu ma fi benn parti dëgg rek laa fi nekkal moo tax il faut ngeen wax dëgg ñoom mënuñu wax mais man dinaa wax nday mbill yi mënuñu wax mais man maa jël responsabilité ma wax man suba bu ñu fi attaqué Sonko ci dara niñ ko defee ñun ak suñuy morom nañ ñun ñëpp nañu jël suñu responsabilité ñu wax parce que ñun ñooy peuple bi ñun ñoo bëgg ñu defaral ñu suñu réew gars yi moomuñu Sénégal quoi politiciens yi ñun ñoo moom réew mi loolu il faut mu leer duñ leen bàyyi buñ leen may dara amul pouvoir amul opposition ñoom ñëpp na buñ leen may dara ku fi def erreur da ngay fay ku fi def kii dañ lay kii parce que dañoo sonn boobu ba léegi ñoo ñuy nax combien de 1960 ba léegi ñoo ñuy nax mais pour lan ñëpp ñu promettre Idrissa Seck barki bi gën a récent ah ay ñoom Abdou Diouf ñoom Abla ku nekk promesse électorale boo demee campagne chaque fois da nga ñuy fen ah mais gars yi dañoo sonn nag gars yi moo tax wóoluwuñu kenn ab li ma la par rapport ak yenn yi xam nga wóolu nañu bien sûr am nañu ñoom am si ñoom yaakaar mën naa ne wóolu nañu entre guillemets tu vois mais yàlla rek moo xam lu nekk ci biir xol yi dañu waxan dëgg loolu nag ñun la ñuy sóoraale moo tax ñun suñu job moo war a nekk ñun peuple bi ñu booloo nekk benn d'abord en tant que peuple ñi nga xam ne au moins ñoom professeur système bi ñoom tamit ah ñu comme ça ñun ñu imposer leen ñoom ñu ànd quoi bu amee ay affaire orgueil wala affaire yu sew ñoom ñu teg ko fële ñu jiital Sénégal ñu ànd ñun loolu moo war a nekk suñu job en tant que peuple ok ñu imposer leen ànd bi parce que tey jii ni ma la ko waxee de machine bii nii Macky Sall nii caaxaan jëlee wu ko fi quoi ils ont besoin de beneen bi mooy mën na am laa wax de dinañ jéem a créer Sonko quoi mën na am ñu jéem a indil Sonko ay problème mën na am nag laa wax parce que ils vont peut-être tout faire pour le jeter en prison parce que na seen xel tey lu tax Mamour Diallo kenn boolewu ko gars yi débarrassé wu de Mamour Diallo indi ñoom Omar Anne ak yooyu ah seen xel da tey parce que affaire 94 milliards yi peut-être dañoo bëgg daane laale àndandoo Mamour Diallo ak Sonko pour enfoncer leen parce que waa assemblée dafa dañoo porté woon plainte n'est-ce pas contre Sonko right donc nañ préparé ci loolu bu ñëwee gars yi gëm suñu bataane gisuñu dégguñu en tout cas doo la fi tëj kenn loolu moo war a nekk parce que ñoom ba lay xoolee suuratul Baqara verset 237 defe na yàlla moo ngi expliqué loolu mooy bi ñu yoree ñoom Saad ibn ñoom kii Saad ibn Abi Waqas ñoom Saad bi ñu leen yónnee ñu dem en éclaireur far ñu rey kii ci mois sacré bi ñu rey benn waa Quraysh ñëpp naan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo ngi nii mu naan ay moom kii la te ñoom ñoo julli rey nañu benn kii ci mois sacré bi di indi ay problème wax ba doyal yàlla wàcce aayam ne c'est vrai que rey nit ci mois sacré est un problème mais qu'est-ce que ça représente devant yéen waa Quraysh li ngeen def jullit yi
ni ngeen def muhaajiroon yi qu'est-ce que ça représente devant yéen ni ngeen moo tax il faut ñuy raisonner noonu ci yu bëri di teg affaire ci balance yi ñu xool kii ay dégâts am qu'est-ce que ça ñoom Macky Sall seeni dégâts qu'est-ce que ça représente devant ñii li ñu def parce que ñoom ay nit lañu ay ñoom Sonko ñoom ñëpp ku mënta nekk il faut ñu analyser ko noonu mais ku ci kenn ci ñoom aussi ku ci nekk xam nga kan moo la mën ku nekk xam nga ku la mën benn instant pour Sénégal parce que da nga bëgg Sénégal nga ne ah man de wax dëgg yàlla kii moo ma gën a qualifié pour def job bi parce que lan la kenn mënu leen fay ci dunia bi il faut ngeen déglu ñu bu baax dunia bi kenn mënu leen fay lépp li ngeen di liggéey pour aaxira bi la war a nekk te kuy liggéey pour aaxira bi intention bi rek moo am solo taxaw liggéey ak intention bi loolu rek am solo parce que yàlla moom day gis moo xam lu nekk ci xol yi moo xam li nekk ci xol yi donc liggéey leen te yàlla tax te yéen ay paa ku ci ñëpp ëppal 40 ans ñëpp ëppal nañu 40 ans li Thione Seck day way boo gisee béjaaw xam ne mooy tóotóoru dee ah chaque jour Iba Der Thiam dem na ñoom ana ñoom Tanor ñoom Djiboka ana ñu tey ñi daan def meeting yi tey loolu war na yee ñëpp ah war na yee ñëpp donc ñoom ñëpp dañoo war a liggéey te yàlla tax te booy liggéey te yàlla tax nag da nga daan ah man de wax dëgg yàlla may na ma lii mais diw de moom la yàlla gën a may ñoom ñuy fonctionner noonu ba pare ñu verrouiller bind nègre bi tàmmul bind ñun il faut ñuy bind lépp lu ñuy lié ñu koy bind ko ba présenté ko peuple lii moo ñu lié peuple bi seede ok ñu àndandoo nag ñu xeex Macky Sall ñu àndandoo ñu xeex Macky Sall àndandoo bi ñoom ñëpp nag laa wax ñi nga xam ne au moins xam nga ils sont intègres ñoom ñëpp ni ñu àndandoo loolu laa amoon pour information Sonko day def ay erreurs yu ndaw mais nit la mais fii moom dañuy waxante dëgg moom moo def erreur ok moo def erreur te commencé ngeen fustiger Thierno Alassane Sall di ko kii il fallait ma leeral la leen lu xew xam ni Thierno Alassane Sall est blanc comme neige deful erreur au contraire du wax am na yoo xam waxu ci ok parce que bëggul mësuñu ko dégg mu wax all right donc moo ngi noonu daal xam nga ñoo ngi jégalu ñëpp nag wax ji du pour ay div doow wax ji c'est pour muy leer yenn saa yi te tamit ñoom ñu xam ni gars yi ku ci jalgati nii lañ koy defee rek dañu ñëw wax mu leer au moins nag mais nous attendons pas à ce que vous soyez des messies ou des prophètes ou bien des dieux vous êtes des êtres humains di ngeen def ay erreurs c'est clair c'est normal ay nit ngeen xam nga mais boo leen defee erreur tamit taxaw la ngeen ne ah ñun de lii de erreur la parce que ci nature humaine la bokk ok Sonko ne lii de erreur la mu jeex ñu avancé ñu àndandoo xeexandoo Macky Sall loolu rek moo ci am solo xam nga nuyu naa leen yéen ñëpp